Janka, ya, fina for wait. Fina out. Fina ma indi. Wow, tayo wako mo indi. Namo lo kongi ni ma restaurant bu kumbu. Comprendre. Na tele bisi 31 décembre. Dekk bangi fess del fo sa ne mbatt mu tak. Deng auto yi non depuis pompon. Hein? Ngay ni ma fu wait fi. Dama woronu yobbu fu bari ay goor. Nga xamni dinen fo meuna rocc ben goor sa mbaran ko. Waye ñoy ni amuñu goor amuñu dara. Ñeexul daal. Yow daaru tax amo ben classe yow daaru. Ci la. Yow restaurant bi ma la indi da nga xam ban restaurant la. Ban? Fi moy restaurant les maristes. Yaay ndeg. Goor ñu bax ñi fi lañu ñew difi baye ko. Man ma bëgg ma ak yow ñu tok fi me VIP bi am nan ca dem. Do du wuyuma tan nan togal. Du koy and ak yow du dugg VIP fi nga xet. Wuyuma. Lan nga mëna wax ne foore mom mëna wax ci taxi. Foore ñew na sa kër tay. Sama kër man mi. Ma la ko wax. Lu mu fa wut. Foore daal ñew na fa neena wo yaay de topat sama ginaaw pour baab ma pour 31 décembre. Ñu and dem ci seen soirée yoy xoma ni balance. Sen fecc acetay manako duma ca dem moko fa fekkon ba jox ko toroxala da yo xana rek ma faté foudé lama ko wax day tak ta du fay ciñ la ni ci déj ta du bax yow buma faté yow tamit jakk bopam kon day déj da xolam bamuy dem na ma maymun manako bul égalé yak jakk ci pot ah waaw dama mérone uy ma waxuma lol doom lay bo gisé tay ma indi la fi dama bëgg ñu waxtaan yaay deg mérena torop de yow kërëf bërki dem ni nga def sayit noko mëna yow tamit daal yow comprendo ni zeyt man dama ko nomb sentirumako wayo bo nopi ni dama ko wara nop sey dafa yambare ba pare xaas bu mu ngone wax ya papa je millionnaire la papa jay katu ngoj geussuna ko ba xam ko yoruñu kon xam nga deg na xamna ko kay kon la xana da nga jotta waxtan ak mom olof ci bala muy dugg ci di neeg yow aline mbay la aline mbay aline mbay ki mo andal gelam la way yow aline mbay lu mi def fi aline mbay ki do aline mbay yow la def fi Mimuna, di ngeen di ñew fi? Way yow Aline Mbaye lo def fi? C'est qui? C'est ma cousine. Attends. Aline ci kala. Ki moy sama grand bi. Te mu nek Bologna. Modja. Waaw. Oui, domam la. Légui mom moni pour me indi ko fi. Mu bolé ma mom pour mu xam fi quoi. Mom fu mu jugé? Bologna. Waaw, fi présenté mako. Sama si wuy ma ya ñu xam la, ya kay. Waaw na ñu. Daru tax nga yeb Aline Mbaye. Naturelu de, gelam da dañi yow ya ñame ya. Yo comprendre fu la ma fe dama nan waxul deug. Ya comprendre de. Ba baax. Bonsoir, ça va? Dadi. Ah, c'est comment? Didi. Ah, Didi. Sama xarit. Xarit. Mba sonno ci sa voyage bi rek. Non, ça va. Ban deug nga wax la jogi sax? Bologna. Yo dimbali ñu buñ fi laaj Bologna de. Su xoma Bologna xoma expecté suñu yon nekku. Yow na nga def? No tuddu? Didi. Aline Mbaye salan la. Ci mon fiancé. Fiancé manam dal da ngeen tiané lay waja tax. Door nga solo ko ci ak. Fiancé bo ay bayima. Takut kenn. Deeng olof bu baax du deeng olof. Wa d'accord. Kon na ca dal rek. Mané ko na ca dal. Ciogu la. Ya daal bu mak ciog bu mak day wodi ciog yor lu mu lek yaangi deg lu mu am kiye ko ko jox mbama kaaje jox ko ko bu agne du rer bu rere du lek lu sukar barada yor ko yaangi deg ba pare la ca gëna pire ba pire moy day ëmbala sa collier dafa rafet collier bi rafetul da ëmbal ki mu ëmbal sama xarit la abi mu ngi waji am doom te ëmbalat na kenen da ko daaro demal bala yaaye mer dalay biral de baxna chérie tu m'avais pas dit ça non je t'explique non y a rien da la trompé na la demal dina trompé kenen bu yow nga ñibé très bien bul départ ñel wara waw kay Aline Mbaye kuma ambal ya ko am yow daaro mëno wañ tout daaro lan lay wañ jank lan lay wañ daaro téyo dara yu melni da ko nan racc ñepp dégg ko deug neexu dañ ci gaddu bakkar su ëmbalé ba ñun yalla ñun dañuy togn yalla tamit yu melni da koy léral comprendre Aline Mbaye wax nak mom kuma ëmbal doom ji yow la koy jox yow mom kuma ëmbal rek ya ko ëmbal melna ni ya ko biir ëmbal ka ñi Aline Mbaye di ëmbal nak ya yor doom ya joxe ordonnance Chérie, dama nopp. Dama la bëgg. Dama nopp na.
hein no xam lu mu bëgg leg yone rek mu may mala ben demé mu yoni suma ak nijaay dam dam suma nekké sa wet rek man la nekk mais lolou nga non boy dama la nopp salam aleikum wala xol sama ñu pour ngeen baal ñu dé ça va bien ça va ñu ngi déggal dé OK merci da fay niro ak sama ben chamagne bo xamé dafa sori lol ci sama xol bi sax billahi billahi yow billahi billahi sa jëkkeur la ben du sama jëkkeur ndey sa ben la ñu borom kër ay yow yan leen yalla boole no jank nuro amna billahi mok alaaji rafa xam nga lu leen wutale 3 pièces ak li alaaji rafa dem maka ñet yon te ki dem man nak duma sol yede olof do ko sol mo ki xamna nak ko sol 3 pièces sax mu niro ak alaaji nuro dafa am yow ba ci wax ji ba ci wax no doyna wa soxla si nga bal ma xamul ma bëggul dama bëggon wo sama chamagne bi nga xamantene dañu niro ñom ñaar comme ça ma passe len ko ngeen waxtaan ak mom bu ko defé comme que aduna amul solo ñoo ñew ben jour yendu kër ga ñu tok waxtaan et tout ah dina ci contante ron tour bi nan la alaaji ayyo alaaji yow tour bi sax ñoko nuro ké dal dañ ci doli rafet rek yow no koy wowe papa ayyo déggal lool ak jongé jongé na torop ndaysan oh sama yaram nga daw nak sama yaram nga daw contane na torop yalla na len yalla lafal ci amin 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 da ngeen beugandi ko torop sa xamna da ngeen beug ma sha Allah rafet na setan duggu na de manako duggu na ñu nurole sen re tamit nuro dafa am nuro nimara naturelul manako nuro dafa am nuro ndu ma no sante mu newel dayna war ragaju nel kay xeluma wala pisma ragaju da xawmako alaaji rafet ki yow la ma woko mu nan ma mu nga pari yalla xamé ma ngon ci avion donc may wo ma ngon ci alaaji xam lu ma lay yegal ko uppul ay mbok mu no ko jew ta yow xam nga man yaboma yaay deg buguma ben problème nak mak bu amé suturam é dama bëgg nga xol dama bëgg nga nopi duma wax ngay wax dé wa mak bu amé suturam moko may bopam buguma ben problème fi nga tok la bëgg nga jog fi légui mu ga yow dugal fu muy jog sayo yo comprendo yo wurna yal comprendo dugul na ga ya da ngay jog yow dafa lu gaaw dem ni papa ala dafa jogal na gaaw dak ndaw dama ne nga jog ta da ngay jog ni da ngay dem e day dem pi papa rom na gaaw dak ndaw do ay doxal ko la dina bay babu di dund wa da ngay dem ni yow laaj ma lo yow xam nga luma dama bëgg ma tonto nga e buy ma do ko door tagu piccam makoy door genn ci rek yow nga melni concurrent dem yow li lan la yow fo jëm e jankhe yow dina la nga nop makoy rek la wuy dama lay door de bark jall xol duut na jall dama di ay contrôle la di corrosé ba nga sét yow comprendre lo sax jël sa bagage nga dem jël sa bagage jël yow lay waxal yow billahi dama lay tour yow comme xol sama opé doy sama touti way bi ma soppli ko jaan dugg sa yaram bi di la ciow dangar gi ciow ciow na nek fi sax dama am classe da nga am classe wa ba lepp dina le billahi ci ci ba do na gi na ma koy jor de yow baxna li asé bu la jox yow kan ñëw ci kan ñëw ci dara yow alaaji